dañ may laaj fuma dekk ndax fi may gis da bare mais nak geedjo way mom defena ne ku deg zoom rek war nga xamni geedjo way la dekk geedjo way gi ma dekk nak motax tay ar liñu bok bi mu ñewé geedjo way mun na ne kené ci invité man ma jitu ci ginaaw ndax damay faral di wax ñun liñu bolé aliwum sal du pétrole rek man dama né won sax duma tuddu touram dama né won duma tuddu touru magam ndax dama len di mengalé da ngeen sétane zoro est ce xam ngeen sergent garcia mo borom bir bu reuy bobu nekkon fi di tejaté nga xamantene da lay tej bay nelaw ci tiabi donc tay ñebotu garcia bobu lay waxal ndax ñun geejé way contentie bi ñu am dañu yaakaaroon li bari bu fi xewé xeyna pétrole bu ñëwé daan ci épargné ndax dama dëkk quartier bu ñu wax golfe nord quartier bo xamanteni ñu bari du ngeen ko wax nak mais dañu am contentie ak aliou sall ndax suñu terrain la jël tabax fa ab château bu ndaw lolu contentie bu ñëk la te gëm naa ne sax xaalis pétrole bi dugg na ci biir benen contentie bi ñu am ak moom mooy dama dégg bas naan un maire importé mais kiko importé du ñun de dañ ñu ko importé indi ñu ko juut njaaj pour mu toog fii tey ji nag dañoo am benn obène boo xamante ne mooy mbirum pétrole bi dañoo bëgg buñ koy saytu na fekk mu abal ñu suñu maire yi ba noppi su neexee magam na fi indi délégation spéciale wala lu ko neex mais Aliou Sall dafa waroon am ngor gu day ne ba muy tiim këyit boobu di ci waat ndax man sañu ma ne alxuraan la di ci waat mu waataale ke ne bàyyi naa mairi géejo waay beneen bi dama bugg leeral gis ngeen pétrole bi ñu koy waxtaanee ñii naan ay malédiction du pétrole ñii naan pétrole bi ñu gis bariwul ñoom ñëpp li ñu wax xamuñu ci dara est ce que xam ngeen ni pétrole bi Sénégal am mën na jeexal ñàkk ci réew mi gis nga 20 ans ci ginnaaw Dubaï bi nga xamante ne adduna bi yëpp fa la ñuy daw di dem les Émirats Arabes Unis désert la woon boo xamante ne ay gëléem ñoo ci daan daw bi pétrole bi génnee gis ngeen ñoom ñoo yore université yi gën a baax ci adduna bi hôpitaux yi gën a baax ci adduna bi bañ nañ ba géej artificiel sax dañ ko defar pour wan ne que ne suñu borom da leen may loo xam dañ ci war a profito donc dama bëgg tey pour daaneel ñu xam ne pétrole bi suñu ëllëgu réew la pétrole bi dafay transcender ay régime di transcender ay pouvoir donc Sénégal ñëpp dañoo war a jóg taxaw pour que xaalisu pétrole bi ñu delloo ko ci réew mi alalu réew mi nekk doomu réew mi Sénégal mun a naat comme yeneen réew yëpp wasalaam.